أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli. Mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ma fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon ci lugatul arabiya mooy langue arabe, comment maîtriser langue arabe. bu fekkente ne yow loolu yitteel na la, nekkul langue arabe kese dañ fi waxtaane, dañ fi joxe ay cours ci yeneen fànn di si mel ni ilmul nahwu wal i'rab wala ilmul miras, ilmul shar'iyya, ilmul balaax. incha allahu rabbi yooyu yëpp dañ ko fi joxe, waaye nag par matière la ñuy jël. matière bi bu jeexe incha allahu rabbi ñu jël beneen matière. bu ko defee fekkente ne yow lii yitteel na la, ñu leen ñaan nga dooleel seen bi. noo koy dooleelee mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo ak say xarit. boo amee laaj tamit looy laaj mun nga kaa bind ci commentaire yi, wala nga rejoindre groupe. créé nañ benn groupe WhatsApp pour seen bi. képp ku am question booy laaj na nga rejoindre groupe bi, nga poser foofu say question. incha allahu rabbi ku am lu muy laaj na dem ci groupe WhatsApp bi mu poser fa ko, mu laaj ko foofu. incha allahu rabbi dinañ ko tontu. léegi nag suñu leçon tey mooy darsur saabi ashara, mooy suñu 17e leçon, mooy suñu fukk ak juróom-ñaareelu leçon. incha allahu rabbi moom lañ leen indil tey. bu ko defee tey nag darsu bi dalay jàngal jamu taksir. jamu taksir bu ñëwee xabaram mufradu lay nekk. loolu la lay jàngal, dinañ leen si gën a indil ay leeral si kanam incha allahu rabbi. léegi lii nag yi lépp ay misaal la. léegi misaal bu njëkk bi mu ne fii abwaabul masjidi maftuhatun. abwaabul masjidi maftuhatun. abwaabul masjidi maftuhatun mooy bunti jàkk ji ubbeeku na. bunti jàkk ji ubbeeku na. xam nga fii nii abwaabu, boo xoolee kalima abwaab jamu baabun la. benn bunt lañuy wax baabun. léegi bu fekkente ne bunt yu bari la dangay wax abwaabu. abwaabu mooy bunt yu bari. kon boo xoolee fii buñ si bàyyee xel, suñ ko analyser dane abwaabul masjidi maftuhatun. gis nga maftuhatun bi mufrad la. mufrad, gis nga xabar bi mufrad la. parce que jàng nañ si ginnaaw, bu fekkente ne yow lu ngay junj, lu ngay wax loolu amul xel te mu nekk pluriel, kooku mu annas lay nekk. kon xabar bi mu annas lay nekk nga ne maftuhatun. par exemple léegi su ma waxoon baabun, dama naan maftuhun. xam nga baabun mooy mufrad, mooy benn. baabun mooy benn. su ma waxoon baabun benn bunt, kon dama naan maftuhun laay wax, maftuhun. mais su ma waxee abwaabun ay bunt yu bari, kon maftuhatun. gis nga damay yokk ci maftuhun bi, dama ci yokku taa, ma ne maftuhatun, mu nekk mu annas, mu nekk lu jigéene. kon loolu ngeen ci bàyyi xel. benn bunt su ma waxee baabun dama naan maftuhun parce que benn la. mais su ma ko defee pluriel ma ne abwaabun, kon maftuhatun laay wax, maftuhatun. parce que boo xoolee baabun muzakkar la, masculin la, benn la, masculin la. mais boo ko defee pluriel nga ne abwaabun, kon xabar bi da nga daan maftuhatun. gis nga baabun maftuhatun, abwaabun maftuhatun, baabun maftuhun, abwaabul masjidi maftuhatun ngay wax. day am taa chaque jour, xabar bi day am taa. bu nekkee jamu xabar bi day am taa, nga ne maftuhatun. gis nga fii mu ne liman hazihi al buyutul jadida hiya lil mudiri sharika. liman hazihi al buyutul jadida. gis nga dane dafa laaj, mu ne
liman haazihil buyutul jadida mooy kan moom kër yu bees yi, kan moom kër yu bees yi. boo xoolee fii nii jamu taksir bi mooy al buyut mooy ay kër yu bari wala ay néeg yu bari. benn bi lañuy wax baytu, benn kër lañuy wax baytu. léegi boo ko bëggee def jam, boo ko bëggee def pluriel da nga naan buyut ngay wax. kon xabar bi da nga naan jadidatun ngay wax, jadidatun ngay wax. kon xabar bi day am taa nga ne jadidatun. moo tax mu ne liman haazihil buyutu al jadidatu, gis nga jadidatu. parce que lu tax mu ne jadidatun parce que buyutu bi kalima buyut jamu la. kon bu nekkee jamu xabar bi day am taa nga ne jadidatun, xam nga bu nekkoon benn bunt nga ne bu nekkoon benn kër da nga naan baytu ngay wax baytu. haza baytun da nga naan haza baytun jadidun ngay wax baytun jadidun. mais nag bu fekkente ne baytu bi da nga kaa def pluriel nga ne buyutun kon da nga naan jadidatun. yaakaar naa ne yéen comprendre ngeen baax lu may wax. bu fekkente ne comprendre leen tamit ngeen bind ko ci commentaire yi wala ngeen rejoindre, ngeen ñëw ci groupe WhatsApp bi ngeen poser fa seeni question mu gën a yaatu. fii xam nga dane liman haazihil buyutu. boo xoolee kalima buyutu bi jamu la, jamu mooy pluriel. jamu benn bi la ñuy wax baytu. mais su ne buyutun, bu ne buyut kon day wax jadidatun. kon xabar bi day am taa, day ànd ak xabar bi day ànd ak taa nga wax jadidatun. bu fekkente ne dane woon baytun, xam nga baytun mooy benn bi kon danaan jadidun kese, du am xabar bi du am taa. loolu mooy différence bi. léegi mu tontu ko mu ne ko hiya lil mudiri sharikati. néegi ku ko moom mu ne directeuru société bi moo ko moom, hiya lil mudiri sharikati mooy directeuru société bi moo ko moom. gis nga fii dane hiya al buyut parce que jamu la. bu nekkee jamu boo indi xabar bi xabaru mu annas nga indi. boo indi damir tamit damir mu annas nga indi. gis nga damir hiya bi mu ne hiya, gis nga hiya bi buyut bi moo ko moom, hiya lil mudiri sharikati. ngeen bàyyi si xel. fii mu ne an nujuumu jamilatun mooy biddéew yi dañoo rafet. xam nga fii waxul an nujuumu jamilatun, jarul ngay wax jamilatun, non jamilatun rek doy na. jarul nga koy def jamu, nga koy def pluriel. moom na nekk singulier nga ne jamilatun, na nekk singulier féminin singulier nga ne ko jamilatun. comprendre nga. xam nga fii boo xoolee mubtada bi nujumun mooy ay biddéew yu bari la ñuy wax nujumun. kon xabar bi day am taa nga ne ko jamilatun, nga bàyyi si xel. léegi bu fekkente ne daa waxoon najmun mooy benn biddéew. bu fekkente ne najmun la waxoon, najmun mooy benn biddéew kon danga naan jamilun ngay wax. léegi nag bu ko defee pluriel mu ne nujumun mooy ay biddéew yu bari. boo waxee ay biddéew yu bari kon foog nga wax jamilatun ngay wax. mais bu fekkente ne benn biddéew la danga naan an najmu jamilun ngay wax. mais nag bu fekkente ne danga kaa def pluriel nga ne an nujumun kon jamilatun ngay wax. waaw ngeen bàyyi si xel. fii tamit noonu la mu ne la hazihi duruusu sahlatun mooy leçon yi dañoo yomb. mooy hazihi duruusu sahlatun. léegi boo xoolee kalima duruusu mooy ay leçon yu bari. gis nga duruusu mooy leçon yi. mais xabar bi boo xoolee xabar bi dafa am taa nga ne sahlatun, hazihi duruusu sahlatun. mais bu fekkente ne benn leçon la da nga naan darsu. ad darsu mooy benn leçon. bu fekkente ne benn leçon da nga naan haza darsu sahlun bi kon du am taa da nga naan haza darsu sahlun. parce que darsun benn bi masculin singulier kon da nga naan haza darsu sahlun. mais nag boo bëggee wax ay leçon yu bari da nga naan hazihi nga indi, nga naan hazihi duruusun sahlatun, hazihi duruusu sahlatun. ngeen bàyyi si xel. kon bu nekkee pluriel jamu taksir day am xabar bi day am taa nga ne sahlatun. fii tamit mu ne fil hind
lugatun kasiratun fil hind lugatun kasiratun mooy Inde langue yu bari ay làkk yu bari ñoo fa am làkk yu bari ñoo fa am Inde la ñuy wax Inde mu ne Inde ay làkk yu bari ñoo fa am gis nga lugatun kasiratun gis nga lugatun pluriel lugatun benn bi la ñuy wax lugatun mooy benn làkk lugatun mais bu fekkente ne ay làkk yu bari la da nga naan lugatun mooy ay langue yu bari benn langue la ñuy wax lugatun mooy benn làkk bu fekkente ne ay làkk yu bari la nag da nga naan lugatun gis nga moo tax mu indi xabar bi mu am taa mu ne kasiratun gis nga mu ne kasiratun comprendre bu fekkente ne benn da nga naan lugatun kasiratun bu fekkente ne yu bari la tamit da nga naan lugatun kasiratun ba léegi parce que lugatu boo xoolee kalima lugatu bu fekkee benn la mu annas lay nekk day nekk féminin singulier lugatun kon féminin singulier kon xabar bi day am tamit taa nga ne kasiratun bu nekkee tamit pluriel féminin pluriel nga ne lugatun kon xabar bi tamit day am taa nga ne kasiratun ngeen bàyyi si xel voilà fii tamit mu ne aynal kutubul jadidatun hiya fil maktab aynal kutubul jadidatun hiya fil maktab gis nga fii dafa laaj mu ne dafa posé benn ab question mu ne aynal kutubul jadidatun ana téere yu bees yi ana téere yu bees yi ana livre yu bees yi hiya fil maktab mu tontu ko mu ne ko hiya fil maktabati téere yi ñu ngi ci bureau bi téere yi ñu ngi ci bureau bi wala livre yi ñu ngi ci bureau bi léegi boo xoolee fi kalima bu ñu soxla fi mooy kutubun gis nga boo xoolee kutubun jamu taksir la mooy ay téere yu bari léegi bu fekkente ne benn téere la da nga naan kitaabun jadidun bu fekkente ne benn la da nga naan kitaabun jadidun bi du am taa mais nag bu fekkente ne nag ay téere yu bari nga wax nga ne kutubun kon da nga naan jadidatun kutubun jadidatun ngay wax mais bu fekkente ne benn la téere la woon da nga naan kitaabu jadidun ngay wax jadidun du am taa mais nag boo xasee wax nag ay téere yu bari nga ne kutubun mu nekk jëmu taksir nga ne kutubun kon da nga naan jadidatun moo tax mu ne aynal kutubu jadidatun bu fekkente ne benn téere la doon laaj danaan aynal kitaabu jadidun la war a wax mais nag bu fekkente ne ay téere yu bari ngay laaj da nga naan aynal kutubu jadidatun mu tontu ko mu ne hiya fil maktab téere yaa ngi ci biir bureau bi ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la fii tilka sururu maksuratun gis nga mu ne lal yële dañoo damm gis nga ay lal yu bari la moo tax mu ne tilka sururu maksuratun boo xoolee sururun mooy ay lal yu bari bu fekkente ne benn lal la da nga naan sarirun benn lal mooy sarirun bu fekkente ne benn lal la danaan sarirun maksurun danaan zalika sariru maksurun bu fekkente ne benn lal la loolu lay wax zalika sariru maksurun mais nag boo ko defee pluriel féminin pluriel nga ne sururun kon da nga naan tilka sururu maksuratun kon maksuratun ngay wax maksuratun bi day am taa nga ne maksuratun mais bu fekkee benn la nga ne sarirun kon maksurun ngay wax maksurun bi du am taa da nga naan sarirun maksurun mais bu fekkente ne pluriel la nag da nga naan maksuratun ngeen bàyyi ci xel gis nga boo xoolee kutubun bi tamit noonu la kutubun lugatun durusun nujumun buyutun abwaabun soo xoolee yii yëpp ay jamu taksir la mooy ay pluriel la yooyu kon seen xabar day am taa nga ne abwaabun masjidi maftuhatun wala nga ne liman hazihi l buyut jadidatun wala fii nga ne an nujumu jamilatun wala fii nga ne hazihi durusu sahlatun wala fii nga ne fil hind lugatun kasiratun boo xoolee yii yëpp jamu taksir la mooy ay pluriel lañ boo seetee yii yëpp ay pluriel lañ kon pluriel yi dafa war a am seen xabar dafa war a am nag taa nga ne maftuhatun jamilatun sahlatun wala kasiratun léegi bu ci tegu mooy mu ne as-saatul yabaniya raxisatun gis nga
as-saatul yabaniya raxisatun la wax. boo xoolee fii tamit as-saatu mooy benn montre gis nga mu ne as-saatul yabaniyatu raxisatun mooy montre japonais yi dañoo yomb mooy bagage chinois yi loolu mooy bagage chinois yi dañoo yomb soo bëggee lu yomb rek dafa xoolal bagage chinois yi dañoo yomb loolu la firi mu ne as-saatul yabaniyatu raxisatun mooy montre yu chinois yi mooy japonais yi yooyu dañoo yomb lool. waaw dëgg la nag bagage chinois yi moom dañoo yomb moom waaw ku bëgg bagage bu yomb rek dama si chinois yi leeru ma nag ndax baax na wala baaxul nag loolu moom seen yoon nekku si l'essentiel moom dina yomb. gis nga fii boo xoolee kalima saatun gis nga saatun yabaniyatun gis nga raxisatun am na taa bu fekkente ne saatun bi bu nekkoon muzakkar mu nekk masculin kon du am taa mais boo xoolee bii féminin la singulier féminin moo tax mu ne saatul yabaniyatu raxisatun mu ne raxisatun xabar bi day am taa. fii tamit noonu la fii mu ne haazihil humuru lil fallahi wala nga ne haazihil hamiru lil fallahi am nga si ñaari suwa bu la neexee nga ne haazihil humuru lil fallahi wala nga ne haazihil hamiru lil fallahi. boo xoolee humurun mooy plurielu mbaam mooy mbaam yu bëri benn mbaam bi la ñuy wax ximaar léegi bu fekkente ne ay mbaam yu bëri la da nga naan humurun bu fekkente ne ay mbaam yu bëri la da nga naan humurun wala nga ne xamirun yëpp mooy ay mbaam yu bëri mais benn bi la ñuy wax ximaar. kon boo xoolee moo tax mu ne haazihil humuru moo tax mu indi si kalima ismu ishaara lil mu annas mu ne haazihil humuru wala haazihil xamiru mu ne lil fallaah mooy mbaam yi béykat bi moo ko moom boo xoolee humurun gis nga moo tax mu ne haazi bi ñëw si mais bu nekkoon benn mbaam da nga naan haaza himaarun haaza ngay wax haaza himaarun kon doo wax haazihi. bu fekkante ne benn la woon da nga naan singulier benn la woon bu fekkante benn la muy singulier masculin singulier da nga naan haaza himaarun lil fallahi haaza himaarun lil fallahi mais nag bu ko defee pluriel mooy jamu taksir mu ne ko haazihil humuru mu ne humurun mu def ko jamu rek kon foog mu indi haazihi mu ne haazihi humurun wala haazihi hamirun lil fallahi ngeen bàyyi si xel. gis nga fii tamit mu ne ayna kutubukunna yaa axawaat hiya fil fasl ayna kutubukunna yaa axawaat mu ne ana seeni téere yéen samay sœur yaa axawaat ayna kutubukunna yaa axawaat ana seeni téere mu ana seeni livre yéen samay sœur léegi ñu tontu ko ñu ne ko hiya téere yi ñu ngi fil fasli si biir classe bi hiya fil fasli téere yaa ngi si biir classe bi. boo xoolee fii tamit ayna kutubukunna gis nga ayna kutubukunna boo xoolee kutubukunna mooy seen téere kutubu mooy téere yu bëri kutubukunna mooy seen téere yu bëri moo tax mu ne hiya bu nekkoon benn téere da doon wax ayna kitaabukunna mooy ana seen benn téere kon bu koy tontu fii danaan huwa damir bi kon danaan huwa parce que damir bi si kutubukunna la foofu yaudu ilal kutubukunna moo tax mu ne hiya fil fasli. bu fekkente ne benn téere la woon danaan huwa bu fekkente ne benn téere la laajal mu ne ayna kitaabukunna yaa axawaat kon danaan huwa fil fasli mais nag bu ko defee pluriel mu ne ayna kutubukunna yaa axawaat kon booy tontu da nga naan hiya mooy téere yi fil fasli ñu ngi si biir classe bi ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne haazihi kutubi wa tilka kutubu uxti haazihi kutubi wa tilka kutubu uxti haazihi kutubi wa tilka kutubul uxti mooy haazihi kutubi lii samay téere la nekk waxul sama benn téere dafa ne lii samay téere la wa tilka lële kutubu uxti ay téere sama sœur la téere samay sœur la sama sœur moo ko moom haazihi kutubi lii samay téere la man maa ko moom wa tilka kutubu uxti waaye téere yëla nekk sama sœur moo ko moom. boo xoolee haazihi gis nga haazihi lu tax mu indi kalima haazihi parce que dane kutubun jamu la mooy jamu taksir jamu la mooy pluriel bi moo tax mu ne haazihi parce que bu nekkoon benn téere danaan haaza kitaabi la war a wax mais nag bu fekkente ne pluriel la nag def na kitaabun bi def nga ko pluriel nga ne
kon booy wax da nga naan hazihi kutubi ngay wax hazihi kutubi. léegi fii tamit noonu la mu ne wa tilka kutubu uxti gis nga tilka bi tamit lan moo ko fi indi kutubun bi moo tax parce que kutubun bi tamit pluriel la parce que bu nekkoon benn danaan zalika kitaabun uxti loolu la waroon wax bu nekkoon benn téere danaan zalika kitaabu uxti. mais nag bu fekkente ne kutubun bi nag def na ko pluriel nga ne kutubun kon zalika bi da nga koy remplacer ak tilka nga ne tilka kutubun uxti. ngeen bàyyi si xel gis nga lii hazihi ismu ishaara lil qarib lil muannas la moo tax mu ne hazihi kutubi. wa tilka ismu ishaara lil muannas la moom tamit lil ba'id kon da nga naan wa tilka kutubu uxti. ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne hazihi makatibu tullaab mooy lii bureau étudiant yi la lii ay bureau étudiant yi la boo xoolee fii ma ñëw gis nga boo xoolee hazihi la wax lu tax mu indi hazihi parce que makatibu jam'u la jam'u maktabun benn bi la ñuy wax maktab benn bureau la ñuy wax maktab. mais boo bëggee wax ay bureau yu bari da nga naan makatib kon boo ko defee jam nga def ko pluriel kon foog nga indi hazihi kalima muannas nga ne hazihi makatibu tullaab kon foog nga indi makatib nga ne hazihi makatibu tullaab. bu fekkente ne benn la woon maktab da nga naan haza maktabu tullaab wala haza maktabu taalib noonu ngay wax haza nga indi. mais boo ko defee pluriel nga ne makatib kon haza bi da nga koy jëlee foofu nga indi hazihi nga ne hazihi makatibu tullaab. ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne fii haza shaari fanadiqun kabiratun mooy si mbedd bi ay hôtel yu bari ñoo si nekk. mbedd bi bari na ay hôtel yu bari ñoo fi nekk. boo xoolee fanadiq mooy pluriel funduq benn hôtel la ñuy wax funduq benn hôtel moom la ñuy wax funduq. mais bu fekkente ne ay hôtel yu bari la da nga naan fanadiq kon boo xoolee fanadiq jamu taksir la kon moo tax mu ne kabiratun gis nga kabiratun parce que bu fekkente ne benn hôtel la nga ne funduq kon kabirun ngay wax. fi haza shari boo ne funduq kon kabirun ngay wax kabirun du am taa. mais nag boo ko defee pluriel hôtel bi boo ko defee pluriel nga ne fanadiqun nga ne ay hôtel kon da nga naan kabiratun ngay wax. moo tax mu ne fi haza shari fanadiqu kabiratun waaw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. waaw lu ñu mën a retenir ci leçon bi daan mooy ngeen xam ne jamu taksir mooy pluriel loo xamante ne amul xel foofu ismu ishaara li mu annas nga indi soit mu nekk ismu ishaara lil qarib nga ne hazihi wala ismu ishaara lil ba'id nga ne tilk hazihi wala tilk yi rek moo si dox bu fekkente ne lu ngay junj amul xel lu mel ni kitaabun jamu bi da nga naan haza kitaabun boo ko def pluriel da nga naan hazihi kutubun. haza himaarun da nga naan hazihi humurun wala hazihi hamirun. haza sarirun mooy benn lal boo ko def jamu da nga naan hazihi sururun wala tilka sururun. ngeen bàyyi si xel haza darsun boo ko bëggee def jamu da nga naan hazihi durusun wala tilka durusun. haza najmun boo ko bëggee def jamu da nga naan hazihi nujumun wala tilka nujumatun. ngeen bàyyi si xel bu baax kon xam naa tey fii la ñu yemalee suñu leçon bi xam naa fii lañ koy yemalee incha allah rabbi leen ñaar ngeen abonné aussi chaîne bi ngeen dooleel ko chaîne bi ngeen partager vidéo yi ngeen commentaire su ngeen amee ay question ngeen bind ko incha allah rabbi nañ si tontu si commentaire yépp wala ngeen rejoindre si suufu description bi canal bi suñu lien whatsapp baa ngi foofu ubbi nañ benn lien whatsapp boo xamante ne pour laaj ak tontu la képp lu ko am lu muy laajte na nga ko bind foofu na nga ñëw si whatsapp bi nga bind ko incha allah rabbi nañ la tontu haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.